moo la ci nar a dal. moo tax mbokk yi fu waay nekk na jug dem vote ji bu ko kenn waaj, jar na ko, ëpp na. mbokk yi dama leen di laaj, ndax boroom xel dëgg dana yemale diggante benn fanu coono ak juróomi atu naqar ak tiis? li ma jubloo wax ci loolu mooy élection yi ñu jëm dimanche ak jàmm. bu fekkee nit ki voté ji wut te teg ko ci ne man kat su ma voté jee dafa am yitte yu may raw, wala boog dëkk ba ma war a voté ji dafa sori, diggante bi coono bi jëru ko, wala korite jege na sax, naa bàyyi ba korite rek benn yoon, jërul may demaat di ñëwaat, wala nga naan koor gi dafa metti, naaj bi dafa tàng. lépp loo ci xalaat ci ay coono ak ay tiis benn fan rek ci la yem. boo moytu sax mën naa bañ a mat benn fan. waaye imagine toi bu fekkee da ngaa toog sa coin lànk bañ a dem vote ji, bu fekkee safaan xew na, juróomi atu naqar ak tiis ak coono moo la ci nar a dem, moo la ci nar a dal. moo tax mbokk yi fu waay nekk na jug dem vote ji bu ko kenn waaj, jar na ko, ëpp na.